ah man gis naa ne état bi ñoom dañuy contribuer seen bopp moo am ci affaire bi nii mu nekk nii retourné nañ enseignants yëpp ñun fi ñuy toog yaa ko des professeurs ñoom ñëpp dem nañu bi leen état bi soxlaa retourné nañu seen base mais tey jii c'est une honte c'est une honte c'est une honte delloo nañ doomu jàmbur yi ci ay conditions yoo xam ne kenn xamul yan façon condition lañ dinañ fa dellu te ñoo ngi ci nawet yooyu yëpp dafa war a laaj waxtaan mais liñ tubaab naan dañuy jiital bë bi dañuy jiital saret yi soog a teg bë état bi noonu lay doxee. tey jii ñu dañuy yeewu dañu rus ñun enseignants yi ñun jàngalekat yi parce que lii bettu ñu boo jëlee enseignants yi dajale leen terminus liberté 5 organiser woowu dara loolu rek pandémie la ngay indi da nga koy yokk impréparation dafa am tey jii état mooy responsable ci lii fi xew boo nee ñaari enseignant nga testé Ziguinchor après nga ñëw nga ni 10 loolu waru la bett parce que bi ñu koy def xamoon nga ko mesure barrière yi ñu doon wax ñaata mois ñi ngi ne ñi ciy wax mais tey état bi ñëw mesure barrière yooyu daf ko foulé au pied def lu leen neex ñun lii bett ñu de ñun syndicaliste xamoon nañ ni lii rek la mën a jur kaay yi ñuy wax mais yéen fii nag dañuy siggil enseignants yi parce que tey bu ñu demul woon ñu ne enseignants yi dañu bañ a jàngale ñu ne enseignants yi dañu bëgg lu yomb mais nous avons montré notre sens aigu de la responsabilité kenn gënuñu nekk patriote te enseignants yëpp la ñuy félicité li ñu bëgg nag mooy enseignants yi ñu yóbbu woon ñu delloo si leen parce que enseignants yi tey jii sont victimes de stigmatisation. jàpp nañu ne ñun en tant que parent d'élève situation yi bu tollee fii décision yi nga xamante ne autorités yi dañ koy jël dañ ko war def de concert ak comité de gestion bi nga xamante ne moo yor wàllu pandémie bi loolu moo gën a rafet bu ñu waxtaanee ak comité bi ba wax leen ne leen dañoo bëgg ubbiwaat école yi ñoom dina leen wax exactement yan mesures la ñu war a jël avant enseignants yi di dem ci seen i établissement loolu moo gën a rafet mais nit du taxaw rek am nga cër rek nga jël ko te vraiment ñi nga war a waxal waxoo leen ñi suñu mag ñi dañu doon jàngal nañu mbooloo ñaar a ko tas ki ci war a bokk te boole wuñ ko ci ak kiñ ci war a boole te boole wuñ ko ci kon comité de gestion boobu moom moo waroon a jël ay décision wax ne professeurs yi dañ leen waroon tester wala ñu bàyyi leen seen période de durée d'incubation ba pare kenn ku ci nekk ñu acheminer la fa nga war a dem jàngale ci loolu moo gën a rafet en tout cas loolu mooy suñu xalaat ñun en tant que parent d'élève dégg nga léegi nag cacophonie am na kenn xamul exactement fan la ñuy situer responsabilité yi n'est-ce pas alors léegi nag bu ndox tuuro an bàkk moo ci des am na ñu ne rootiwaat professeurs yi nga xamante ne dañoo jógee Dakar dem ci yeneen i région yeneen i département naka la ñuy def pour delloo si waat leen ci seen i njaboot loolu problème la. daaw ñu wax ñun nit di démissionner mais dañu wane tey seen cuune waaw mënoo ñëw à 23h50 ngay def déclaration di wax da ngay repousser fii la fi Mamadou Oumar Ndiaye naan enseignants yi le bataillon de la peur quel bataillon de la peur dañ leen laaj est-ce que ñun la ñu bëgg def ay cobayes est-ce que ñun la ñu bëgg essayer seen vaccination ñun enseignants yi duñ ko nangu waaw te dañu bëgg ministre bi moo gouvernement président ñu wax ñu leer kenn dugaat ci classe yi tant que mesures yi matewul mais mesures yi xamoon nañ du mat. avenir élèves yi d'abord la santé avant tout balaa ñuy wax avenir élèves yi ñu wax avenir sénégalais yi avenir sénégalais yi lañ war a wax fii grève am na fi en 2097 mais examen yi ñu ngi ko def au mois d'août lañ ko fi def année bi bu demee ba exceptionnel ñu xam ni calamité ñu xam ni du ci état du ci enseignant du ci parent d'élève yàllaa ñu ko teg dañ koy nattu dañuy corriger suñu système éducatif baax na boobu baax bi nga xamante ni xam nañu toujours ni ñuy indee ay solution par rapport. waaw mbir mi xam nga moom mbas moom bu duggee cim réew te la ko fay jëlee dépendrul ci nit ñi loolu dañu xare rek pour jëlee ko fi foog ay décisions yi ni ma léeg-léeg di mën a am parce que lu la bett mën la enseignants yi dem nañ ba pare dellu si buñ ko gàttalee noonu day xaw a doy waar ñu war a dellu jàngale ji buñ ne dañu war a jëlaat le 2 du mois de juin pour jàngale ji foog balaa loolu nga fexe nu ñu demee bu ñu demee ba yegg fekk lañ ci yaakaaroon sottiwul mbir maa ngay yokk wala ñoom ñi dem sax am na ñu ci yóbbaale jàngoro ji ba war cee mën a wàll seeni élèves te sàmm xale yi ñoo taxoon ñu tëj école yi
donc décision bu mu munti doon mën a metti nii ñii dem nañ dellu si enseignants yi dem war a xaar ñoo gën a néew ñi ñuy jàngale ji benn enseignant bu nekk ci biir classe xëy na yaa nga juróom fukki ndongo yoo war a xool yooyu xayma donc téye ñu xaarandi ba am lu tane moo gën enfin man noonu laa ko gisee ci li ma yaakaar te mbir mi dootul mbiru président de la république mbiru ministre de l'éducation nationale mbiru Sénégal yëpp la parce que c'est mondial mbir mi pandémie la jóge nañ ci épidémie dugg ci pandémie bañoon mu yàqu moo tax ñu dàq ne bon nañu dem ba le 6 avril ñu dellu si sottiwul ñu bu max ko ba le 4 mai 4 mai ñu xam ne du sotti ñu daw ba le 2 juin ne nañu wàññi élèves yi def ñaar fukki ndongo par classe jël classe d'examen yi ndax mu tane ñi ci des xaarandi far mu demewaat noo xam ne ni xëy na loolu du mën a nekk foog dàqaat am ci rek day metti nag tëj école yi complètement day jafe taxaw def année blanche xel xalaatu ko yàq la mais ça veut pas dire que mbir mi mënuñ ko dabu amul lu ñu mënul dabu. dama préparé sama bagage yëpp pour ñëw jàng si tey affaire dama xaw a choqué daf ñu bett quoi ñëw nañu si ba école bi ñu ne ñu affaire yi cours yi affaire dañ ko reporté daf ñu xaw a bett quoi tamit dafa perturbé suñu plan yi quoi ndax ñun tamit ñu ñuy def BFEM dañu xaw a am pression quoi si lu ñuy ñëw jàng si wax noonu affaire dañuy gêné quoi. dañ dégagé woon ñun 4 hypothèses suñ dernière hypothèse bi moo nekk nii tey parce que boo xoolee ci classe yu ndaw yi élémentaire ñoom defoon nañu ñaari trimestre école yi ci bëre au niveau de Kaolack rek lañ defoon benn trimestre léegi boo amee ñetti trimestre nga am ñaar yi mun nga am niveau élève bi ak lu mu dee parce que élève jàll na fi ak moyenne de 8 élève jàll na fi ak moyenne de 9 mais année bi moo demee nii léegi élèves yu nekk moyen secondaire defoon nañu premier semestre avant ñuy dem PAP def nañu benn devoir à partir de ça ñu jàng peut-être au mois de septembre bu ñu jàngee au mois de septembre octobre novembre ñu def examen pour les ñu def compo bu ñu ko mënul def sinon li ñu jot a am ñu xayma leen ci loolu passé loo leen pare def ay cours de renforcement yeneen année yi ñu wàññi feet yi Sénégal li ñu dem feet moo bëri wàññi feet yi xam ne lii moo amoon ñu corriger ko. fu mu nekk nii métti na bu ñu jàngoon juin ak juillet dañuy def examen yi jàllale mais bu ñu xaaree ba septembre ñu jàng septembre ak octobre novembre ñu def ci ay examen décembre mën nañu reprendre année scolaire bu ci topp supprimer ce qui est vacances de Pâques ak vacances de Noël am nañu am 8 mois de cours yoo xam ne dina mën a régler l'année suivante donc le reste de cette année peut être récupéré sur le début de l'année prochaine ça permettra nit ñi fagaru gën a préparer école yi ci ni ñu ciy demee ni ñu ko mën a régler ak ni ñu mën a aaree suñu bopp aarale suñuy doom aarale jàngalekat yi peut-être qu'avec le temps on peut vaincre le Covid-19 dañ ne woon fii ba septembre xëy na mu nekk fi donc septembre force am xëy na dana wàññeeku bu ñu xaaree septembre ni ñu dellu jaar daara yi jàngiwaat mën nañ dabu année bi parce que boo seetee Noël 15 jours yu Noël yi 15 jours yu Pâques yi tu récupères un mois soo dawee donc décembre ba juillet tu as 8 mois de cours non juróom-ñetti weer boo ko jëlee mën nga ci jàngale programme. taw bi commencé na Kédougou mi ngi taw Kolda mi ngi taw Matam mi ngi taw te foofu ay abri provisoire a fa nekk jàngale Sénégal mënuñu ko yemale Dakar di xalaat pour Dakar il faut une vision systémique de l'éducation et non une vision de Dakar ou bien des écoles privées. suñu avenir yàlla baax na jël lépp teg ko si loxo yàlla rek te li war a am moom dina am incha allah.